saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. kaddu yi jot na lool macha allah ànd nag yéene ànd nag pas-pas te li matal leeral lépp wax dëgg leeral nga ko ñoo ngi lay ñaan yàlla sa borom doon la taxaw ba nga yàggale ci sa dogo ci barkab Serigne Touba xam naa dañ leen di présenté sunu carte sociale bi rek képp ko yàlla man loo ñoo ngi koy dagga ci table ji am na bu 200 am na bu 300 am na bu 500 lu ci waay man rek mu def ko te yàlla rek tax ñoo ngi koy dagaan ci mbooloo bépp am na it 100 francs la ci des mooy comme ni ko sëñ Xaadim waxee ñuy soññee bu baax a baax li nga xam ne mooy ndigalul jumaa ji 12500 yi ak 5000 francs yi ak bu dee euro ba 50 euros ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñu àndi teg Pastef incha allah xam naa dañuy dem ci kàddu gu mujj gi rek di ko jox Cheikh sëñ Mouhamadou Mokhtar xam naa balay loolu tamit sëñ Baye Ibrahima Lo nga ñëw yëkkatal ko ay kàddu incha allah. takun ta'lamu wasala lil haqq min al haqq al mubin li qaada ma baana wa ma laysa yabin wasala lil haqq min al haqq al mubin li qaada ma baana wa ma laysa yabin allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana lii bi karamin wa talqi lam yananuni zaati'u jaalibu niiraani aw jaalibu aarayni fi lxusraani. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. wassalaatu wassalaamu alaa haadil amiin. sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa radiyallahu an shaykhina ahmad al-khadim wa nafa'ana bi kulliyatihi amin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi fi daje, bokki taalibe, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, njabootuk Cheikh Ahmadul Xadim, njabootuk Sëriñ Darou Assane Ndiaye, njabootuk Sëriñ Massamba Oumy, Cheikh Mouhamadul Amin mii nga xam ne moo fi toogaayu Sëriñ Massamba Oumy nee na ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen sant bu baax tey jiital ci ñaan yooyu ak nuyoo yooyu nag saahibul fadli Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko tëbb ko kàttan ba yéene ji nga xam ne am na ko liggéeyal maamam ju baax Cheikh Ahmadul Xadim mu àggale ko na mu ko bëgg te andi ko mboole murid yi. di ko ñaanal ay jëwriñam mel na Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo fi toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom it sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te tëbb ko kattan ba yéene ji nga xam ne am na ko ngir liggéeyal lislaam, ngir liggéeyal ko way juróom te dawal Cheikh Mouhamadul Moustapha mu àggale ko te ànd ko njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha yépp. di ko ñaanal moom it ay jëwriñam Serigne Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne mooy jëruñam, Cheikh Abdourahmane Gaynde Fatma, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mohamed mi nga xam ne mooy seen doom seen jëwriñ, ñi nga koy ñaanal moom it sunu borom te bu ko kattan te guddal aw fanam ba naal yi nga xam ne am na ko ngir lislaam ak yoon yi mu àggale ko doon ànd ko moom. di ñaanal Cheikh Abdoul Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Darou Assane ak mboolem njabootu Sëriñ Darou Assane topp ci ginnaaw
moom it sunu borom tëbb leen kattan ba yéene ji nga xam ne am nañ ko liggéeyal seen maam ji Sëriñ Daaru Asan ñu àggale ko te ànd ko mboolem njaboot Sëriñ Daaru Asan dellusiwaat nag moom sëriñ bi di ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Masamba moom kii nga xam ne tey yàlla nii dogal moo dogal mu nekk seen kanam te yem ci ak ñoom képp bokk ci ñoom wax ci wàccuwaay naam njiit dafa mënta ñàkk rek mu ne ci kanam waaye moo ko yéene ci am sëriñ bi nee na mi ngi leen di seeral ne xolam sedd na kuy xelam dal na ci yéen ndax wóor ne ko ne pas-pas ba nga xam ne maam yi amoon nañ ko bàyyi am ko pas-pas boobee yéen koy fedd li ko gën a dëgëral rek te loolu dara lu may jëfe ndigal bàyyi tere ndax kër gii day saa yu fi ndigal wàcceel laalu suuf yi daal di koy jëfe loolu bu amee yàlla ak seen jëmm yée tax te dara waralu ko lu may ni ngeen nekk woon ak seen maam ya ak way jur ya pas-pas boobee ngeen bàyyiwul ba ci jëmmam ji rek toppee ko noonu di ko xoole jëm Sëriñ Masamba mi ba tax ne lépp ndigal lu wàcc ngeen defe ko nañ ko bëggee ndax seen diir bi nga xam ne la fiy toogee ak léegi bépp ndigal bi fi wàcc laalu suus bu dee lu ñuy laaj dañuy bokk ci ñuy njëkk a joxe bu dee lu ñuy jëf kenn du ci man kon nag loolu nee na sagal ngeen ko siggal ngeen ko sant nañ ci baax waaye seen bopp nga ko defal ndax lu waaye def sa bopp nga jëfal kon nag mi ngi leen di ñaanal ci dajee gii ngeen dajee tey di ñaanal sunu way dawlu yi nga xam ne li ngeen si daaw donc ñoom noo bokk liggéey bi yàlla dogal ñu dawlu ci loolu mooy mbirum sunu borom waaye ñoom yóbbaale nañu ay ngërëm neen ko wax ci soxna si nga xam ne sunu doom la sunu lépp nekkoon ci liggéey bi àndoon ak noonu doon ci ko amoon parce que ku ci ràññi ko mook boroom këram ak ñeneen ña ko jiitu ñoom ñépp yàlla sunu borom teeru leen teeral leen te wàccee leen defal leen dégg nga sutura ak yërmande dëkkal leen jannatul firdaws ndax wax dëgg yàlla xol yi sedd nañ lool ci ñoom sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal way dawlu yooyu képp koo nga xam ne teewoon nga fi daaw te yàlla dogal rek ji fekke yoo ko ak ñi leen jiitoon ñëpp yàlla na sunu borom wàccee ci ñoom yërmande ak njëgal te dëkkal leen ci àjjana yi gën a kawe te wane leen Sëriñ Daaru Asan Sëriñ Masamba mi Sëriñ Tuubaa nga ñu doon liggéeyal nee na mi ngi leen sant baax ci siyaare bi ngeen siyaare te siyaare bi bokk yi wax nañ ko siyaare ci yoonu murit moom da ciy baax ñëpp xam nañ ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Khadim bi mu nekkee xumaat ni ko mbokk mi waxee léegi mag ñi daa jóge fii di wal ay yóbbal di ko fekk xumaat di jàngoon doog coono yu nekk ba fekk ko xumaat sëriñ bi ba xolam seddee ba bay yi bàyyi rek doon jàng léegi wacc mujj mu ne ina la si ne ila zarzara xat xasado ziarati faaraxoo daarin aw zara ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko fu nekk ñëw fekk si ma xumaat te dara taxul leen a jóg lu dul siyaare si ma tàggoo nañu ay bàkkaar adduna ak alaxira sëñ Abdoulaye sëñ Touba wax ne loolu de bu ko sëñ Touba di wax man nga sarsaara daa nekk sarsaara waaye bépp barab bu ko waaye fekk ngir siyaare ko am nga yool bopp am nga ngëneel loola kon nag seen siyaare bii yàlla na dugg ci siyaare boobee ci siyaare sëñ Touba boobee nga xam ne waxoon na ne képp ku ma fekk siyaare képp ku ma fekk sarsaara tàggoo nga bàkkaar adduna ak alaxira sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal di yalwaan sëñ Touba mi nga xam ne telewul dara seen siyaare boobu yàlla dugg ci siyaare boobee képp ku fi ñëw bépp aajo boo fi andi woon yàlla ko sunu borom saafara yàlla yokk fan yi te wéral yi yaram yi te dolli wërsëg yi te namm xol yi ba lépp jëm ci sëriñ bi nee na xolam sedd na guy mi leen sant baax ndax bu ñu fi indee ndigal laalu suuf rek yàlla ak seeni jëm a tax te nee na moom kennal rek ci yéen yàlla mi dogal moo dogal rek teg ko ci jataay bii waaye mën na ne mooy dogal bi gën a xeebu tolloo nag njiir mënut a yàq nag waaye moom yéen a yem wàcc waay du dara ci kër gi lu may rek ko wóotal mag ñi rek nekk leen fi di sàmm doro yi di sàmm ndoro mag ñi loolu rek la fi nekk tey mu yoog yéen a ko àndal kon sëriñ bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla na andi bi yàgg te sax dañ góorgóorlu baax ci ànd bi nag ndax lii mooy lépp ay nit bala ñoo mën a jëriñ seen bopp jëriñ seenum réew dañuy boole seen bopp boole seen xol ndax fédération bii nga xam ne mooy fédération Sëriñ Masamba mi nga xam ne moom mooy buumu kurus yi nga xam ne moo na si njaboot ñëpp wax na ne ci ñëpp bokk
ndax mooy li nga xam ne mooy jëmal kër gi ndax lii lu kenn man mbooloo ko dax kon nag na mbooloo mi ñëpp boole doon benn nos génn kurus mu ne ca bopp ba su ko defee bu ñu yëkkatee bopp kurus bi rek mbooloo mi yëpp jëkkandoo loolu moo lay may nuy am ndam waxtu wu nekk kon fu waay ma nekk ci àdduna bi ak foo mën a ne na nga jéem a bokk ci fédération bi fa nga nekk dayra nga fa wala bu fa nekkul nga taxawal ko di déglu sa jëwriñ lépp loo nga xam ne nee nañ fédération bi nee nañ nga ko séenee jëfe ci loolu ndax loolu moo nuy may naw kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññi njaboot bi ñëpp ndax genn njaboot la njaboot sëñ Massamba ñu gis ñëpp ay jëwriñ yi rek te moom mooy ni ci bopp bi mooy joxe ndigal moo sañee joxe ndigal li mu joxe ndigal nag mooy ne ñëpp nos ci fédération bi fu waaye mën a nekk rek bul ne kii laa yaakaar bul ne kay laa yaakaar koo mën a yaakaar moom panqaas la ci kër sëñ Massamba moom rek sëñ Massamba moom mooy peer bi mooy dàtt bi kon nag nañu jëmbat garab bi suuxat ko bu garab bi naatee seqi kenn ku ne car ba nga nekk da nga yëg ni garab bi seqi kon nag buñ sàggane mu ko dàtt bi te mooy sëñ Massamba te moom mii toog mooy sëñ Massamba moom mi kon nee na mi ngi soññ njaboot bi ñëpp fu waaye mën a nekk kàddu gi genn la bu ne kii sama sëriñ wala kee sama sëriñ lu waaye di jox daal na ko def lu waaye di def na ko def ci fédération bi loolu ndigal li nga xam ne moom ci bopp bu yëkkatee ndigal la ne nangam laa bëgg murid bu ne ma jox nangam ku yàgg fi mu sàmm mi su boobaa moom ndigalal boppam la moo ko joxe kenn ku ne war ko joxe war nga ko def kon nag sëñ bi nee na mi ngi soñ ñëpp la ci topp mooy mbooloom jullit bu ñu dajee fii yaakaaruñ lu may yàlla mi nga xam ne mooy lépp te yàlla li ñu sant mooy nu jaamu ko ab jullit li ko yàlla sant wàccee ko fii ci kaw suuf mooy jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun boobu aaya booy na noppi yi bind ma junne ak malaayika loolu ñu jaamu ma kon doomu aadama li ñu ko wàccee ci suuf mooy jaamu yàlla xam ngeen ne doomu aadama cosaanam mooy ajjana sunu maam aadama yàlla mu ngi ko dëkkaloon ajjana mu nekk fa moo Awa ajjana meññit ya ak ajjana nu moo neexee dara mañ ko waaye saytaane mi nga xam ne mooy sunu noonu inna saytaana lakum aduwwun fattaxisuuhu aduwwan saytaane mooy sunu noonu moo fexe ba yàqal maam aadama génnee ko ci xéewal yooyu andi ko ajjana andi ko adduna sunu borom xamal ne ko nag foofee bala nga faa delluwaat danga ma jaamu bu ma gërëm la fii nga nekk ci adduna bala ngaa lekk maa nga naan danga ko liggéey loolu moo waral suñu coono bii waaye ba aadama tuubee wax ne rabbana zalamna anfusana fa in lam taxfirna wa tarhamna lanakunanna minal xaasiriin boobu la ko yàlla jéggal nag wàccee ko ci kaw suuf ngeen ni ko histoire di waxee ma ngay wàccee aadama bu sori wàccee aw bu sori ñuy wërante fa ñu gisee mooy arafa mooy arafa fa ñi aji màkk xam nañ ko barabu arafa keroog bañ xamante ne mooy yow ma arafa keroog lañ tàmbali nag di sonn di jaamu yàlla di liggéey di dundee nga xam ne addina bala faa kenn delluwaat dangaa jaamu yàlla ba mu gërëm la kon nag adduna li ñu fa indi mooy lu jaamu yàlla nanu fa siinee jaamu yàlla mi nu bind ndax nee na yàlla bindu ma nit ak jinne lu may jaamu te la ca topp mooy nangoo liggéey as gor day nangoo liggéey ndax sëñ Tuubaa Cheikh Abdul Xadim dafa wax ne wa kullu laxmin min xaraamin xad nabatat fa xul naaru awlaa bihi xad sabatat bépp suuxu yaram boo nga xam ne yaa ngi dunde lu araam nee na la wóor ne sawara yi na la ëllëg lii tax mucc lu araam nag mooy nangoo liggéey nangoo dund saw ñaq su def laa day am na ko waxoon ci njabootam ne ko diw na ngeen nangoo liggéey ndax liggéey day dindi tuumas gor su nangoo wutal liggéey fu ñuy saamee tuuma saamaale ko ndax nit bu nangoo liggéey alal de wala teraanga yàlla moo koy joxe waaye tuuma wàcc na la soo na ngay liggéey de loo am ñu ne yaayoo na ko de ndax moom du wàcc guddi bi ci mu ngi liggéey soo amul dara ñu ne yàlla mi xañee ne moo ko xaj waaye moom nangu naa liggéey soo nanguwut liggéey nag loo am ñu ne daañu ne moom fu mu ko jëlee moom du fas ci xànceeg moroom yi kon lii mu yor fan la ko jëlee xanaa ci tappale soo amul ñu ne mën naa am dara ndax nanguwut liggéey loolu tuumul mu ko weesu te wax ne ne góor bu nangoo liggéey su ko adduna bépp wanoon gannaaw bu ñu koo jox dara it lu tee ajoom di faju faaw mu dem waaye nee na ku nanguwut liggéey bu la adduna bépp doon joxe du la jariñ dara kon as góor day nangoo liggéey te yonent baxoon na ne am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo nga xam ne dara mënu koo far lu may yittewoo faggu loo jox sa njaboot kon
nañu fonk liggéey ak liggéey wul mën a liggéey nañ ko fonk te cay seet la nga xam ne moom la ci suñu borom sant di sàmmoonteeg ak yàlla ci liggéey ba bañ caa war bañ caa jublan bañ caa dugal benn riba mu leew nu domm loolu jullit bu ne war na koy bàyyi xel kon sëriñ bi mi ngi soññee ci liggéey kon nañu góorgóorlu bu baax ci liggéey gannaaw jàmm yàlla liggéey rek moo ci topp ak it toppatoo bokk gi nag suñu mbokki jullit suñu mbokki taalibe ndax borom bi tabaaraka wa taala mi nga xam ne mënu bind rahmatuhu wasi'at kulli shay yërmande moo gën a yaatu lépp jaam bi mën na koo tooñ mu jéggal ko ngir dafa bëri yërmande waaye sa mbokkum jullit sa mbokkum taalibe sa mbokkum jege ñaale nga gàddu àqam te jéggaloo la ko baaloo ko da ngeen dem yomal xiyaam bala ngaa fa nga taxaw la nga fay ko da nga ko fay benn nga fay ko ci sa yiw yi nga doon jëf mu jël ko ba nga jeexal takk amatoo loo ko fayee ñu fab ay ñaaw ci moom sëf la ko góoteeg mu sa war loolu nag bala ñuy dem nañ ko lijjanti fii ci àdduna nit ku nekk day sàmmoo digganteem mbokkum jullitam ak mbokkum taalibam ak ñu dox si diggante ak nag gaaw na lool yomb na la ci jiitu mooy bu mu ko bañ bu mu ko jëw bu mu yàqub deram bu mu lekk alalam ci lu mu xam ak lu mu xamul moo xam tiriyaa wala tappale wala sàcc la ndax kat lii ma ko waxee ëllëg ku ameel ak sa mbokk kat bu boobaa suñu borom da cee maandu rek lay bàyyi la kooku li nga xam ne moo def si digg na sa borom ne kooku sa borom mën na la koo jig ak lu mën a doon ak lu bakkal bi réeré kon nag nañu góorgóorlu lu baax ci diggante bokk di ci wax lu baax di ci wax lu rafet di jëflante bu rafet loolu bokk na ci li nga xam ne mooy gën a rafetal ànd bi mooy dundal ànd bi kon la ci topp nag mooy ñëw ci ndigal li nga xam ne mooy ndigalal jumaa ji nga xam ne Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim moo ko joxe woon ci bi mu fi nekkee wax na ni sax tàmbali woon na ko waaye amee ko gàllankoor waaye bi muy dem mu bàttile ko ñi fi nekkoon te ko ci jiitu yi Cheikh Mouhamadou Moustapha di ki ko njëkk a wuuti ak bàyyi ñu tedd yooyee muy ndigal loo nga xam ne dafa wax ne ndigal li day yàlla la bàyyi ko jaar ci yonent bi ma digal leen ko ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha dénkaane bi mu njëkk a def yu sëñ bi jógee bokk na ca lam njëkk soññee mooy jumaa ji nam ko wax ci arab dafa war a wax ne fa min saadikum tamma ayyuhal muriduuna wa xursukum bi awfari nasibin ma turidoon an ta'tanu bi amri haza al masjid allazi amara bihi Cheikhul Khadim saari'an fihi annahu isnun min rabbil alamin bi waasitati sayyidil mursalin amarakum bihi wa balagtukum wa ma alayna illa balaghul mubin faman sahara fil xiyaami falyakun lahu shuhuran yasruhu wa yanfa'uhu wal aksu bil aksi loolu li muy tekki rek ci dënk Cheikh Mouhamadou Moussa dafa wax ne lii matal seenu pexe yéen murid yi li leen jox seen cër bu mat sëkk Serigne Touba mooy ngeen góorgóorlu sonn ci mbirum jumaa ji nga xam ne Serigne Touba moo ko digle woon wax ca kàddoom ko tedd gi liiruñu ko tedd gi ne lii de digal lu bàyyi ko ci yàlla la jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma digal leen ko su ngeen ko defee liñ ci daale da ngeen ko jëm jot su ngeen ko wax ay daal ñu def mu wax ne nag man Cheikh Mouhamadou Moustapha wa ballaxtukum dama leen ko jot rek te wa maa alaynaa illal balaagul mubiin te kat man dara wóoru ci may jottali daan nekk fa man shahida fil xiyaami fa sayakunu suhuruhu yasuruhu yanfa'uhu képp koo xam ne feeñ na ci jumaa ji sunu borom dana la feeñal dana la yëkkati da nga jëriñu àdduna ak alaaxira waaye nag ku ci nëbbu al-aksu bil aksi ñoom ñu tudd lu bon safaan ba koo xam naa léegi nag kii diwoo ci dara na la wóor ne lañ cay daale doo ci am dara kon ndigalu ci maa càngoo Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko taxawal fondement ko ba mu tolloo jëmi doomu aadama mu bàyyi ko fi dem sëñ Fall ñëw àggale ko jullee ko sëñ Abdoulaye bi ñu ñëwee moo def yokk wi sëñ Saaliwu def marbo bi ba fi sëti sëñ Tuubaa yi toogee table ci Alaaji Baara sëñ Sidi Mokhtar kenn ku ne gis ngeen leen ci def sëñ Muntaxa nii ku fi toogal sëñ Tuubaa faw Tuubaa ji nga jël ci te murid doom lañ ko àndal la jumaa jooju yi sëriñ bi soññee na ko kenn ku ne yaa ngi doon déglu si kilifa Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudoos moom la Daaru Xudoos yaakaar soññee na ko sëñ Abdou Khadir Ndiaye maag sëñ Baari bi dem nañ ci moom keroog mu ne ma day man nit ñaa ngi may wax rek naan jumaa ji mu leen jotaguma ndigal
su ma jotee digal rek ngeen jot ndigal kon sëñ Abdou Khadre jot na ndigal ci sëñ dégg nga Ahmadou Mokhtar jox na ko njabootam sas nañ ci 3 millions wax nañ ne sëñ bi topp bi na ko nee na ku nekk ci diaspora bi saw sas mooy 50 euros ku nekk Sénégal di góor 12500 mooy ñaari junni ak juróomi téeméer jigéen junni gars yi nag ñu ngi ci am na ñooy seeni sas matal na bu yàgg moom mu ngoog kursi baa ngoog ku yeex rek kay raw sëñ bi nee na ndigal laa ngoog ku nekk Europe na nga joxe 50 euros ku nekk Sénégal na nga joxe 12500 ku nekk jigéen na joxe 5000 francs gars yi nag am na ñooy seeni sas matal na bu yàgg ba ñaar zone kon nag nañu góorgóorlu waxoon nañ ca wóoree ba ñu ngi koy jox bu dee ci diaspora bi waxoon nañ ko waxoon nañ bu dee France Alaaji Bugol ma nga fa Alaaji Baara Soxna ma nga fa bu dee Italie jëwriñ Mapenda Jaay ma nga fa sëñ Modou Fadlo ma nga fa Moustapha Braham ndax kenn ku ne ñooñu samp seen jëwriñ bu dee Espagne waxoon nañ ne Abdou Khari ma nga fa Modou Fadio ma nga fa Massamba Lo ma nga fa bu dee waa Pescara Gora Jaay ma nga fa ak ñi fa nekk bu dee yeneen dëkk yi nga xam ne jeune diaspora nga xam ne code des matériels mooy seen jëwriñ kooku jox nañ jot bu dee fii ci Sénégal la yoo xam ne fii ci Touba samp nañ ci Modou Bacci Xari ak sëñ Mountakha ak Mapenda Talla mi jëwriñ yi daayira bi ak cooy ci wàllu soxna yi feneen fu waaye mën a nekk ci biir réew mi nag te taari bi sëñ ma sàmm mu ne fa am nga fa jëwriñ moo xam sa président daayira wala sa jëwriñ la soo yëkkatee liggéey bi jox na ak sëriñ bi kon sëriñ bi nee na mu ngi ciy sonn ñëpp ci liggéey boobu la ci topp mooy ndigal lii nga xam ne mooy siyaare Cheikh Mouhamadou Moustapha moom suñu Mbàkke Soxna nga xam ne noonu mooy suñu lépp mooy suñu yaakaar ndax way juróom sëñ Mbàkke Soxna moom lañ mu jébbaloon moom lañ tarbiyee mooy suñu sëriñ kon ndigalam suñ ko déggee kenn wu mu caay te man day gis naa mag ñi def loo nga xam ne fonk ndigal rek tax ñu def ko man day gis naa 1980 bi Abdou Diouf di ñëw tay di immigré forage Faye bu fa njëkk sëñ Mbàkke woo Cheikh sépp keroog sëñ Ablaye Xari ci bopp man moom a ànd ak dong bi ñu daan jóg jàppootuma yeneen dongay ca ànd waaye moom ci ñu la ànd mu ànd ak sëñ Bay Xari ak sëñ Ibra ak Baye Abdou Gàtt keroog ñun tay sa furnu fa jaar danoo dem ba ci forage fa ñu wootee sëñ Ablaye bi fii la ñuy dal mel na ko nekk xel ko keroog ban fanaanee ba suba si bi ñu tàngalee bi sëñ Ablaye moo ràngoon nañu ñu dóor jëf jël te moom dara ñëw du politique see nguur xamul ci dara xam nga li ko yoroon mooy ndigal keroog dafa daal di ñëw bi mu ñëwee tëgg na bi ne jëf jël keroog ñii boo dem ku ñëw ci forage ba ko fekk man mii booba maa ngi ci dal ba maa ko doon maa yoroon kër si am na yoroon maa ko doon di dal bi waaye jëf jël la dóor te dara ñëw ko moom xamul Abdou Diouf xamul si dara li ko ñor rek mooy ndigal sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullah saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye